ba tey ñoo ngi leen di toppal liggéey bi nga xamante ni moom la donga tarbiya Serigne Saliou yi ñoo di ko def fii ci Xelcom seen télévision Xelcom communication fas yéene lépp loo xamante ni rote na fi rek ñu jotal leen ko ba tey ñu ngi toog suñu jëwriñ di ko ràññee ko Serigne Souhaïbou Sarr nga xam ko lool mbokk si jëwriñ yi ñu teew ak moom fii fas yéene weccante ak moom ay kàddu Serigne Souhaïbou ñu ñëw te dina laaj sa gis-gis ci liggéey bi ak li nga xamante ni noonu la donga yi taxawoo tool bi di Xelcom bismillah. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou Mbacké yàlla na sunu borom fayal na ko ci barke Serigne Touba. Serigne Saliou Mbacké yàlla na sunu borom fayal na ko ci barke Cheikh Saliou. Serigne Cheikh Mbacké Serigne Saliou nii di sunu jëwriñ sunu digganteeg Serigne Saliou. yàlla na sama borom guddalu fanam te wéralu yaramam. may ko kattan bu ñu yàgg a liggéeyali Serigne su wéjuróomu tedd woowu di Cheikh Saliou dañu yàgg a topp ci ginnaaw ànd koog moom mu nuy digal nuy jëf te lépp dëppoo ngërëmu Serigne bi. di leen sant bu baax ci pas-pas yi nga xam ne moo nu boole muy pas-pasub sëriñ bi te ka ca jëkk ak ka ca mujj ak ka ca digg ba ñëpp ñoo ci yem pas-pas ñoo ci yem taxawaay. noo ngi sant yàlla bi nu yàlla taw féexeelee boole noog Serigne Saliou bu ma waxee taw féexeele rek mbooleem koo xamante ne rek yaa ngi woon ci daara ji yaa ngi ci biir ndax noo bokk loolu gis-gis bi nag mooy Serigne Saliou du ku nuy xam waaye bettati nanu waaye nag boo delloo ci Serigne Touba ci ni mu ko waajale da nga xam ne lii kat bu egsee wuru laa bett nga xam ne jëmmama toll noonu ndax koo xam ne keroog bi ngay teral aw gone ngir war leen a berndeel ndax sunu borom ne la bii nga soxlaa yegg kat la la fa war a yeggalee berndeelu gone da caa bokk te jot lu mayulu ko woon day fagg-fagg yeeg kenn ku ne xam la ca jàpp la ca daloon Serigne Touba moo tax keroog bis boobu daa yendoo berndeel gone yi moom Serigne Touba ca njaareem di leen berndeel di leen toppatoo di leen bégal foofee lañ ko waxee nañ ko soxna Fat Jaxate gane am na ko gane jamono muy Serigne Saliou Mbacké kon berndeel gi Serigne Saliou ak ni fi muy def gone kon delluwaat na foofa cërub Serigne Touba la moo ko jox Serigne Saliou nag pàkk bii nu nekk ku xam Serigne Saliou wala ngay dégg dara ci Serigne Touba du la jaaxal du la bett ndax Serigne Touba da ko waajaloon bu yàgg ndax sañam laaj ni fii Abdou Diouf gànd yaari yoon keroog Serigne Saliou addiye jëm joxoon sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad di ko yéem sëñ Saliou ne ko xeeb nan ko lool de te dara yóbbi wuñ ko lu dul ñàkk suuf si yaatu bu nu amoon suuf si yaatu de dana fi gën a yaatu daal di koy tudd Xelcom gii mu ne ko foofii day laaj naa ko njiitul réew mi di Abdou Diouf yaari yoon mu dog ngànt mu ne ko nun day xawma lu mën di doon waaye boo ne noo da nga ci jot rek danañ ci jot wax ma da nga ci jot rek sëñ Abdou Lahad ne ko kon da nga ci jot ni mu duggee ci loxoom nun ñëpp ko xam ci Abdou Diouf moomee ko gàntuloon kilifaam di Serigne Abdou Lahad moo ko jox kon Serigne Saliou Serigne Touba ko dencaloon la ma waxoon nag ne ki ñëwut ci tool yii de mooy ki ma jaaxal te Serigne Saliou lu ko jaaxal nag lu doy waar lay doon waaye ki fi teg tànkam moom jaaxalu waxut sax comme fi liggéey ku fi teg tànkam rek la wax waaw kon ana jullit ñi ana ñu bëgg tax ak tey ak ëllëg ana ñu bëgg jariñu tey ak ëllëg ana lu tey ñu ñëw teg fi seen tànk ngelaw li ëf leen rek sax ñu wëlbati ko dellu mooy barkeelukat yi te moom sax la ma waxoon a gën a doy waar dane woon képp koo xam ne jamonoon te na ak moom man te xam ma rus naa mukk ngay dem sawara kon waxadiwut ñu ko doon ñaqal nun nag nun bokk yi nga xam ne danoo bokk pas-pas ci Serigne Touba rawat na ci Serigne Saliou danoo defal loo xamante ne jomb na nanu ko xam nag ci liggéey bii nga xamante ne Serigne Cheikh Mbacké Serigne Saliou da koo teg sunu kanam mu mel na dañ cee doon dara te duñ ci dara buñ ci gis suñu bopp
nañ ci saxawee ak taalibe ndax ba ñu sëriñ bi jiital ci liggéey bii ñuy wax naan bit sa liggéey bi war naa jege 20 millions te kenn koo ci gëddoon yorul lu sukar màdd war nañoo xam ne du suñu mbir ci wàllu moyen waaye suñuy pas-pas a koy doxal ndax yoon wi fu mu àgg pas-pas a ko fa yóbbu te mbooleem ñi ngeen gis fii xam ngeen ne pas-pas ay di doxal yëf yi waaye du ay moyen du ay pexe du ay lijjanti foofii nag nan fi nekk ci liggéey bi buñ ci soxla wéttaliku buñ ci ragal ak wéet ndax kiñ ciy wéttalikool doy nanu sëkk wéttal muy sëriñ Saliou suñ dënn yi itam ngal la waaye nun ñëpp nag laay wax ku ko teebi ku ko teewul na nga jombale sa dënn bii nga di ko boot ci genn ginnaaw gudut góob sëriñ bi sëriñ bee mën a boot mën a rogganti kaneen faneen foo ko teg fu mu mën di doon da nga ñàkk sëriñ bi te kookee du la rogganti nañ teg suñ dënn bii rek ci sëriñ bi te doxe ci jom te doxe ci ngor te doxe ci fit te doxe ci fulla te doxe ci fayda te doxe ci sàmm kóllëre nag kii nu sëriñ bi Saliou waa bàyyi ku ne xam na ne day bu fekkoon ne doon toon dara ci sëriñ bi tey doxe doxin wii fu lu mu la woo ci lu baax nga wuy si ko lu mu la sant ci jëf nga jëfe ko rawatina ba nga xamante ne day koo xamante day sànni wenn doj la rayaari picc waaw bu ne ñoo jaajëf sëriñ Saliou nee nañu jaajëf te sëriñ Saliou bu ne ñoo jaajëf sëriñ Touba nee na jaajëf. waaw loolu de lu yomb la ndax nun ñii ngeen yaakaar ne dañ leen a féete ak mag ba ngeen bëgg a topp ci suñu ginnaaw dañoo am ñu jiitu woon ñu toppoon ci seen ginnaaw te loolu sëñ bi digaloon leen ko kon liñ ciy wax day mel ne kàddug sëñ ba rek la day wax ne yow mi jiitu na nga def yitte ca la nga jiitoo ba ka la jiital bu mu la ëpp yitte ba man laa soññ ca saw doxin bu boobaa nag nun ñii bu ngeen ñu soññee ñu tëë dox soññ leen ñu dox buñ tëë dox puus leen ñu dox buñ tëë dox bëmax leen ñu ñu demee wet ñu dox buñ lànkee loola fiir leen ñu jàll te dox waaye doxuñu ñàkku leen dox moom sëñ bi nee na andiwuma ko kenn kon nag liñ leen ciy digal rek mooy ni sëriñ bi doon doxee ak noonu ndax waxuma la war maalante gi ci diggante mag gi ak gone waaye moom mi nga xamante ne sax moo nu yili ko ñun ñëpp dafa defoon ay war ma ci suñu diggante ak moom nag nun ñii nga xam ne ñoo bokk liggéey bi kenn ku ci nekk fi liggéey bi sooxee gis nga ko bu ëllëgee gi si biir na ci sag defar na ca doon sag yàq man de li ma ciy soññeewaat ci nun bokki donga yi oto yi ñuy indi ak gaasuwaal yi ak ñam wi ñuy jëfandikoo lu mu ci man di doon loola moom nañ cee nekk lës lësi waaye sunu yoon nekku ci sëñ bi dinañu ko lijjantil pas-pasu jéem a jëf ji ñëw di liggéey moom loola la ñu war a yittewoo loola nag man li ma ci gis naaf yi nga xam ne ñi ngi koy def naaf yi moom daa xeebu daa tuuti naaf yi moom ay sareet ko waroon di naaf ndax waroon nañ di naaf buñ jógee bu mu mën di doon rek buñ ca noppee camion war na faa mën a sëfe gerte ba fees dem camion war na faa mën a sëfe am ngooñ ba mu fees dem loolu dana gën a yombal liggéey ba liggéey ndax dajale ay naaf di bàcc moo gën a yomb di dajale waat loola boobaa liggéey bi dana gën a yomb li ci des nag dafa am lu nu Serigne Saliou booleel la fi tàmbalee ci Serigne Saliou ba mu fi ba Serigne Touba ba mu fi bàyyikoo ba fii may wax ak yow xalifa yu bari jaar nañ fi ay magam waaye nga ak pàkkub Touba bi li muy rëy rëy du ngeen fekk benn pàkk boo xamante ne ca sëñ Modou Moustapha ca sëñ Fall ca sëñ Abdou Lahad ca sëñ Abdou Khadir ba ak yeneen ñi ci des ñu di leen pàkk yi pàkki donga lañ Serigne Saliou rek a ko jagleel ay dongam ci Touba loola nag lam ca bëggoon mu nanu booloo nanu doon benn nanu doon wenn say nanu àndandoo nanu bëggante nanu soppante ngir yàlla ak jëmmam joojee te bañ a doxee ci sunu bakkan loolu alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yuminu wa man shaa fal yakfuru wa salaamu aleykum jaaraama képp ku dem xel koom liggéey yi fa bis ngiram ngaram ku liggéeyal sëñ bi yaa ngi ci lu wóor kii ngeen liggéeyal de daa am nag lu kenn amul ci sëñ bu mag bile loolaay ndam lu wér lu ma wóor sëriñ bi nangu ni kii saa dooma wax ko ca kaw nuy dégg Seex Mustapha firndeel ko lii di lu leer loolee dalaa soññi tax laa farlu yokku sa gëm te bu la neexoon nga toog tal togge sol saba door sa jikko ji na ci yow mbooloo mi yokku ci tus sa jikko ji na ci yow mbooloo mi yokku ci tus soppiku woo tarfatal xay nay ni yaay libi door xeroo ci aw ñam danga ñam yàlla wuute nga ak keneen de moom li yiteem mooy maafe ak wata boor yaa sàmm ko baax a baax ginnaaw ñun yàlla dogal na ñu woote ñu wisuñu bu ñu wootee ba ñu wisuñu nag maa li des nag ñun la dese kon léegi ñun def nañu ay pexe ba wax dëgg yàlla mbooloo mi bi ñu ñëwee jox nañ leen ay dalukaay jox leen ay ñu ngi leen jox ay dund liggéey bi organisation moo xam ni oto yi fi nekk fexe nañ ba oto bu ne ñu teg ko ci loxo teg ko ci mbooloo yoo xam ne suñu jógee mbooloo bu ñoo topp oto boobu defal ko li mu bëgg sarté ko mu dem ñu toog xaar ko suñu waatee ñu sarté ko moo waral liggéey bi
organisé ko moo waral li ngeen ko waxee ñett fan yi rek ci lañ liggéey bi te yaakaar nañ am nañ yaakaar dana jeex moo tax moo wax leen ni kon lu ci ne rek ñu ngi ko jàngoon suñu sang bu tedd ba ndax lépp organisation loolu lépp organisé loolu ñu doon organisé li mu jàngaloon nag tànk yooyu lañ jaar organisé ba yàlla dogal liggéey bi ren koo xool daaw jéeg xam ni ñii ñi ngi dox taxawuñ te fas yéene àgg fañ jëm soobee yàlla. waaw jërëjëf sëñ Mor Diakhaté comme naa am naa laaj bu mujj bi rek ñu daanee la lan ngay yokk soññee mbooloo mi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw muy donga yi wala soppe yi ak bonne volonté yi mooy ñi nga xam ne ay taalibe lañ te bëgg sëñ Tuubaa nan la ñu war a jàppewaat liggéey bi ak nan lañ ko war a fonke ak nan lañ ci war a taxawee. waaw li nga mujj wax rek mooy bonne volonté yi nga xam ne ay soppe lañ ñoom lay gën a sant di leen gën a ñaan bu baax di leen gën a gërëm bu baax a baax ndax yëf yi moom dañ koo jël def ko ngir muy seen mbir ndax wax dëgg yàlla fi mu toll nii boo doon xool ci digg daara ji boo xaajoon soppe yi xaaj ñi nga xam ne fi lañ yaroo daanaka soppe yi dañu xaw ëpp doole te loolu lépp maanaam bëgg sëñ Saliou la ak bëgg koo liggéey ñeneen ñi nga xam ñoo desaat ne xëy dañoo yoroon kipaaru sëñ bi naamatal leen ñoom moom daanaka dañ leen di yëgal rek waaye duñ leen soññi ndax xam nañ ni ku tedd ki li mu liggéeyal waajur mu tedd wa ci ay magam nga xam ne sëñ Modou Moustapha la daan di ko liggéey bi sëñ Modou Moustapha jóge bi sëñ Modou Moustapha jógee mun daan Serigne Fall bi Serigne Fall jóge bi mun daan sëñ Abdou Lahad jóge bi mun daan rakab magam tedd yi Cheikh Abdou Khadir jóge bi waaye bi mu doonee sëñ Touba nag mu àlluwaat fa si mel ni ku doon tàmm liggéey sëñ Touba kon nag day mel ni ñun bu ñu nekkee ci kipaaram ba yàlla dogal ñu jógee ci kipaaram bu ñu naagu mukk ñu li ñu wut am nañ lu doy sëkk nañ takkaa suñu liggéey fa si àndaat ak jëruñu tedd yi sëñ Cheikh Mbacké Saliou xool ci moom roy ci moom te xam ne moom itam bu fekkoon noppalu jot na wala doy lu jot ci moom li war a yor war a doy sëkk te ginnaaw moom moo dogul noppalu wut kon ñun bu ñu jéem a noppalu nañ fas yéene saa suñuy wootee lu mu bëgg daal nañ koy jëm ci ba nga xam ne bu ñëwee dañ cey fekk waaye duñu xaar sax muñu cee woo loolu daal yaakaar naa moom mooy soññee bi nga xam ne maa ngi koy soññee mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan site bi nga xam ne moom lañ jàkkaar muy Khelcom communication wala bu mën di doon rek boo nga xam jot nga ci xibaar dañ ñuy soññ ñëpp di yëgle ni maam naa fépp bu mbooloo nekk tey soppi Serigne Saliou liggéey bi suñu liggéey la boo xam ne moom waxtu jot ñu ngi ci woo ñëpp di ci yaatal ñëpp di xam ñu ne ñëpp a ko bokk Serigne Saliou daal li mu bàyyi woon muy toolam yii te mu waxoon ci boppam ni mi ngi yaakaar ne bu ko wóorul ni maam taalib yëpp dem nañ Khelcom wala jaam yàlla yëpp dem nañ Khelcom mu bàyyi ko woote ñun tam li fekk loolu wóoruñu rek woote ba mu bàyyi woon dañ koy woote aussi yéene ku ñëw ñu ànd koog yow. liggéey bi nag ren suñ ma tàmbali ni mu demee mooy waa Husnul Maab ñoom lañ féetale wàllum ndox mi ndax boo xoolee lépp rek ci programme lay doxee ni ko sëriñ bi naan doxale ca daara ya noonu rek la demee ndax boo xoolee tey ji dal yi ni mu demee daara par daara la daara boo fi dem rek ñu ne la daara sàngam la daara yooyu yëpp it kenn ku nekk dafa am lu ñu la jox ñenn dañu leen jox wàllum gasoil yi ñenn ñu jox leen wàllum oto yi ñenn ñu jox leen wàllum ndox mi kenn ku nekk ñu jox la ko xam ne it lu ñu la ci jox it da nga ca góorgóorlu ba du sooxe te it boo xoolee tey jii kat ndox bi jox nañ ñu ko ndox ñu gën ñu koo jox it mooy dañoo xool ne kon waa Husnul Maab niñ mënee maslaa ak seen laa bi yaakaar nañ ne oto ndox bi ñoom rek ñoo ko mën a yokk looloo taxoon ñu féetale ñu ko ci waaw gis nañ ne léegi ñun li ñu sëriñ Cheikh wax rek bi ñuy bëgg a bi ñu jógee Lagan ba wëri tool yi ba ñëw nee nañu na ngeen jàpp ne sëriñ bi lii mu fi bàyyi ndono li man ak yéen ñoo ko bokk na ngeen bàyyi xel ne lépp lu waay yor ci kër gi na ngeen ko ne jàkk bët te bu ko teggee ngeen xam ne si ngeen jël ko te xam ne seen yëpp ñun lii lu am ndorte la rek ndax ñun kër Sëriñ Saliou lépp lu fi waay def dañuy dimbali ndax waxi démb ji mu yónni woon Sëriñ Abdou Khadim wax na ko ci biir wax ji wax na ko ne ko nan bég na mbégte moo xamante ne si ne moom jëmee boppam yàlla rek la koy seereel maanaam ñu bàyyi xel ne ngóob mii muy jox nit àddina yi attan nañ ko waaye nag dafa bëgg dafa xam ne lii nii moo gën a metti moo gën a yàgg te ñoom bu ñu ñëwoon tey ji diir bi ngeen fii nangoo am ñoom duñ ko fi nangoo am moo tax ñu jox leen ko waaye du keek waaye bu ñu leen ko joxee ngeen def ñun dañoo jàpp ne lépp lu waay di def ci kër gi ñun lay dégg lii am ndoxtale rek ndax boo xoolee yeneen daara ak yeneen daara ñu ñu ba Touba Darou Salam yooyu yëpp liggéeyu Serigne Saliou te yooyu yëpp kon ñu ngi koy bàyyi xel di ko waaj kon li des daal mooy ñu jéem a takkuwaat yéen a amaat pas-pas jéem a gën a góorgóorlu waaj saa luñ jóge rek jéem a waajaat leen te xam ne kër gi bu ko fi mën a nekk comme mën di doon lu mu fiy def dañuy dégg ak lu mu ko mën a am ak comme koo mën a doon rek dañoo jàpp ñu dañ ban yëg-yëg nga gisee maanaam ban yëg-yëg bi nga xam ne dongee am nañ ko ci biir liggéey bi ak pas-pas bi loolu noo ko gisee waaw loolu day yëg-yëg bi mooy murit bu ne amul lu dul ndigal te itam daa menn mag mu waxoon ni kenn mës sa dégg ku ni sama Sëñ Tuubaa laa daal liggéeyal
ba sama maas raw ma mu ni bët du ko gis nopp du ko dégg damay faral di wax ni nag ku am bor boo mënta fay loo am da nga cay tàbbal ñu xam ne am nga yéene da ngaa mënta fay suñ digganteeg sëriñ bi looloo ñu ci dal asgor nag ku ko teral ku ne dana la jéem a fay loolu moo tax mbooleem saa suñu yëgee liggéey bi rek mbooleem dong yëpp waa biir réew ak bitim réew ak soppe yi ñëpp jug ndax Serigne Saliou moom damay faral di wax ni ku niy fay bor la waaye deesuutu ko lebal ndax mbooleem daa lebal ñëpp te kenn mënatu koo jot ci fay ko bor ndax moom daana wax ni nit ñëpp mën nga leen a teg ci benn yoon waaye yoonu teraanga rek nga leen di teg yoonu teraanga woowu yi nag tax na mbooleem nit ñi am ak cofeel ak bëgg ci liggéey bi ba nga xamante ni nii saa soo wootee rek yow mi nga xam ni sax daanaka yaay woote nit ñi ñoo la ciy gën a sawar bu ko defee loolu kon mooy tax pas-pas bii ci donge yi am xam ni sëñ bi moom daawut wax sama liggéey bi liggéeyu Sëñ Tuubaa bi rek la daa wax te daa wax ni su ngeen àndeek man ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi lenn lu ci sotti jaare ci loxal kenn lu mu tàmbalee ti Sëñ Tuubaa yeggale ko loolu tax na ba kon mbokki taalibe yëpp safoo liggéey bi ba tax soo soññee rek ñoo lay njëkk a waaj ñoo lay njëkk ñoom sax dañuy dem ba ñoo lay soññ naan la liggéey bi kañ la loolu nag pas-pas bi ñu am ci seen digganteeg Serigne Saliou moo ko waral kon nag ñun ñi nga xam ni ñooy baas bi nga xam ni ku fi ñëw ñun la fi war a fekk war nañoo gën a góorgóorlu ndax am ñi ngi góorgóorlu sax waaye lu baax da du doy ni ma koy faral di waxee ndax Serigne Saliou ba ko Sëñ Tuubaa juree di bàyyam rek la ak baax manoon a yem foofu waaye teewut mu dugg àll bi di tumu ranke di ñàkk ab dépasse di lebaatu ay suuf ab dépasse di abbaatu ay suuf ba suñ borom dogal tey bi mu fiy bàyyikoo ci li ñu xayma rek mu doon ci fukki junniy donga yu tegal bokkut ak ñi nga xam ne yeewiku nañ 1934 ba 2007 gi mu fi jugee ñi mu fi bàyyi ci jamono boobu rek loolu nag mbooloo mu takku la moo xam ni bu nu organisé woo te jàppante te fas yéenee dox ci li sëñ bi doon digle kon amut luñ mënta taxawal ci adduna bi te luñ songu des na ko daan kon nag nañu gën a góorgóorlu te gën a takku mooy li may wax rek asgor moom ku ko lebal ku ne war naa góorgóorlu jéem laa fay rawatina ku toll ni doomi Serigne Touba di Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké nga xam ni moom la Serigne Touba waxoon ni mooy mott liggéey bi jariñ gi ma daan jariñ bindeef yi ba duñ loru loolu bàyyee naa ko Saliou faj aajo yëpp li yandi xel koom ku bëgg a dëkk tey jii ci ay mbég dëkkee ci ëllëg na wuy ji xel koom ku bëgg a doon ñay làq ndam ak way ba faw nay xëy liggéey ca xel koom jàmm ak yiw ak jag mucc ak njariñ ak mbootum goneeg mag yépp nga xel koom cey ku faruujee déqee fa bàcci góobe fa naajee am yàlla xel koom santati sant aji lamp jaañ mais di suñu jëwriñ jiite ñu xadi ñaan soxna mam fat jaxate ñoo ngi leen di sant taxawaay bi yàgg lool te ànd ak wér yàlla na njiit li yàgg suñu bàyyi àllaaji bu sa mee nag dañu koy bàyyeeg yàlla ak Serigne Touba ak Serigne Saliou ndax moo nu ko mën a fayal noonu moom ba àjjana ñoo ngi koy njaboot gi nga xam ne nag noonuy jàppale nuy ñëw fii ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom kàttanal leen kàttanal mbooloom jullit buñ bokkal yéene ak ñaan ci barkeb Serigne Saliou ñoo ngi koy ñaan xel kom ji ku ko dégg rek yàlla na nga ci yokk ba yëg ko dégg gi rek waxuma nag ko fi teg sab tànk na nga yokk ba yëg ko ci barkeb Serigne Saliou yàlla bu kenn manqué bu déwénee bismillahi rahmaan barkeb Serigne Touba ñoo ngi sant yàlla bu baax te julli ci yonent bi salaay salaam di sant Serigne Touba di sant sëñ Seexum Serigne Saliou Mbacké mi indi ci xel ko ba ni liggéey xellim koom mi Touba nu ñor waa Touba rek fan sëñ Touba rek am doom ji mu jur mu ñoom set bu mu jur mu ñoom kon liggéeyam bi nu tax a jóg nu ànd ak sunu baay sunu jawriñ di liggéeyal sëñ Saliou rek fu ñu nu wëñee nu wëñe ko fu ñu ne acca foofa la nu jëm sëñ Saliou ku ko liggéeyal nga ko mett ku jaram liggéeyal yal na nu yàlla defal tawfiix defal ko sunu njaboot defal ko mboolem julit parce que ñun noo ngi jóg ngir sëñ Saliou waaye ñëpp la ñu jógaale ña ñu bàyyi ca kër ga ak ñi ñu bàyyi ginnaaw ñëpp pour sëñ Saliou rek ñu liggéeyal ko liggéeyaale leen yal na nu yàlla defal tawfiix defal ko mboolem julit yéen ñi nekk ci rajo bi it yal na leen saa borom defal jàmm defal leen sutura defal leen barkeelu ak daara yi ak gerte gi ak mbooloo mi sëñ Cheikh Mbacké Saliou sëñ Moustapha Saliou ah sëñ Saliou Bousso ndokk bi ma bokkee ak yéen barke falaxeeg naa si
barke xasaat bi ñuy wax sindi di yàlla bil Mustafa yàlla bil Mustafa sindi di yàlla wa bi Musa